ñu koy defee at mu jot ngir waajal màggal gu jëkk gi ñuy defal Cheikhul Khadim fii ci Daaru Xuddoos amal nañu mbale mu mag fii ci Touba Daarul Xuddoos jëf ji nag di ndigal lu bàyyeekoon ci Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke. sëñ Moussa daa waxoon ni képp ko fi setal luy tolloog tàggum piccum perantaan suñ borom dana far say bàkkaar. mboole muntu kër yi aju ci Cheikh Mouhamadul Moustapha moo xam muy cheikh yi wala taalibe yi ñoom ñëpp ñëw nañ nag ngir jëfe ndigal loolu ci anam yu mucc ayib. ci loolu sax mboole mbootaay yi nga xam ne nii dañuy yëngu ci wàllum cet ak setal ñoom itam tàbbi nañu ci. ñi fi nekk ñëpp ak kilifa yi fi nekk yëpp ci Touba ak Darou Khoudoss ñëpp dañuy ñëw seen léegi la fi sëñ Cheikh Lappé jóge ñi nga xam ne ni moo fi teewal sëñ Mountakha teew na fi ndox mi nga gis lépp sëñ Cheikh Lappé moo ko fi indi. ñu xëyee ba léegi ñoo ngi ci oto yaa ngi nii di wër fépp fu mbalit ne rek dañ koy jël mooy Touba gépp nag yëmale wuñ ko ci Darou Khoudoss rek Touba gépp la ñuy seetal. wax dëgg yàlla maire bi taxaw na ci bu baax a baax waa Touba ca kanam ñoom it seen matériel bi ñu am bépp indi nañ ko ak commerçant yeeg ba dëkk bi ñëpp waa ICC itam ñoom jàmbaar lañ seen oto yëpp a ngi fi wax dëgg yàlla bég nañ lool yaakaar naa ren jii moom niñ ko taxawee moom mus sa am. mu nekk jëf joo xam ne nii itam ñii di waa ICG niñ koy defee at mu jot ñoom itam seen loxo tàbbi na bu baax a baax ci mbale mi ngir jàppale nag Daarul Xuddoos ci jëf ji nga xam ne nii benn la ci jëf yi ngir waajal màggal gile. bis bi nag day bis boo xam ne UCG daf commencé jël en compte ci li muy def ndax day bis bu màgg ci yoonu murit ndax bis boo xam ne ci la sëriñ bi ñibbi si Touba bis la bu mag UCG nag di jël ay matuwaayam chaque année comme ni mu ko daan defee ba ren aussi andi nañ dispositif bu mag dispositif boo xam ne aussi am na matériel lourd am nañ pelle mécanique ak 3 camions andi fi au moins une 50aine d'agents yoo xam ne ak seen petit matériel. ñoo ànd ak taalibe yi liggéey bi ba lépp mat. Touba dafa am mu toll comme mooy deuxième agglomération du pays mais su ma la xaymaale tey ji dispositif bi UCG teg à part Dakar amul beneen dëkk bu mu ko def ci Sénégal Touba nag day nekk dëkk boo xam ne dañuy wax ne dans tous les secteurs mënoo fay planifier dara muy courant muy ndox loo fi def tey ji bu déwénee mu doon lu tuuti day mel ne defoo dara mais dañ fi teg ci dispositif ay caisse pelle bonne yi nga xam ne moo ne ci dëkk bi rek am nañ ci au moins 35 yoo xam ne ñu ngi sur place loolu boo ko doon évaluer en terme de véhicules dina nekk au moins 20 bennes tasseuses. waaw am nañ fi aussi ay PRN yoo xam ne nii 5 la woon daaw yokkaat nañ ci 4 muy 9 te je sais que chaque année davantage dañ ciy yokkaat Touba di dëkk boo xam ne moom chaque année li nga defoon daanaka da nga koy doublé waat en terme de personnel tam diggante daaw ak ren rek am nañ 100 personnes yoo xam ne recruté nañ ko ñu nekkaat ci dëkk bi te fi ne ñu ngi defaat benn liste boo xam ne bëgg nañ balay màggal gi aussi ñu renforcer waat dispositif bi pour mën a jëlaat en compte liggéey bi ci dëkk bi. ci fàttali rek màggaluk Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul fii ci Daaru Xuddoos te Cheikh Mouhamadul Moustapha doon ko taxawu joxe ci ndigal ñu ngi ko war a amal atum ren ji nag fukki fan ak juróom-ñett ci weeru atum 2022 rawatina nag ci xolub Touba di Daarul Xuddoos mbale mi nag mën nañu ne benn la ci jëf yi nga xam ne ni ñu ngi koy def ngir gàttandoo ko bis bu tedd boobu nga xam ne ni Cheikhul Khadim da koo tànnal ngir dëkkaale sama ak boromam fii ci dëkk bu tedd bi di Touba. ci njiitu ki fi nekkal Cheikh Mouhamadul Moustapha di Cheikh Ahmadul Muxtaar Mbacke mbooleem ñi nga xam ne nag aju nañ ci kër gi seen yitte du lenn lu màggalu ren gi jàll ci anam yu mucc ayib.